yéene kaay ne ma Khalifa Ababacar Sall Karim Meïssa Wade dese na leen beneen combat muy élection législative yi yéene kaayub des médias bi ne ma nan lan mën a nag nekkee ay électeurs ñoom bii nag boole nañ seeni ñooñ ci élection yi ngémb leen waajal leen ñu dem ca làmb ja naka la ñuy def ba dooni mbër ci yile élection loolay laaj bi tribune samp tribune ne ma beneen bi ëpp solo moo ngi ndax daañu bokk ci élection présidentielle bi nga xam ne xeex bi looloo ko waral coow li présidentielle bi la doon jiitum réew mu Sénégal critique yéene kaay ne ma wàllu Sénégal de bu Karim Meïssa Wade ñoom ñoo am ndam ca diwaanu Diourbel 24 heures ne ma waaye lu jëm ci élection législative yi ñoom waa parti démocratique sénégalais amam la ñuy njort fi mu ne yéene kaay bi ne ma élection locale yi jàngal nañ ci njàngale mu rëy la ñu defar président Macky Sall ki ñoñam waa Benno Bokk Yaakaar yor seeni millions di joor askan wi yore seen xaalis di jox askan wi yeewi askan wi yor seenu ngor ak seenu làmmiñ te askan wi nag xaalis ba ñu lekk taxul ñu woteel leen loolee wane ni askan wi la ñu soxla dëgg-dëgg mooy ci ku nu am yaakaar ngir ëllëg leen fa yéene kaay ne ma collectif bu organisation société civile day am nay ñaawteef yoo xam ne gis nañ ko ci élection locale yi ñu génn nee ñu am nay fitna violence am na ay xoqatal ak i bundu xatal am na ay guerre de corruption ci téeméer boo jël ñeent ci bureau de vote ci Sénégal xeexoo nag ñu nemmeek ko diggante Ndakaaru Géejawaay Tëngéej Malem Hodar Kédougou Salémata Nioro Sédhiou Saint-Louis tax ba takk der yi intervenir ci yooyu les zones askan wi nag ñu leen doon jënd ci zone yu ci mel ni Kédougou xoqatal ga amoon ca diwaanu Kaolack ak Sibassor Ziguinchor école HLM ak Néma le mandat ne laaj bi mooy rëppatal bu Idrissa Seck ak Talla Sylla sa diwaanu Thiès metti na ñaaw na laas yéene kaay ne ma booba président Macky Sall day ma ngay xool ci yan feem lay tabbee ab premier ministre booba laas ne ma loo ci mënti dégg jàppal ni Macky Sall moom ma ngay waaj tëggum élection législative yi Sud Quotidien ne ma président Macky Sall day ma ngay bëgg a soppi gouvernement gi war a tënku nag ci élection locale yi Ali Khoudia Diaw ci laas yéene kaay ne président Macky Sall ñamu war a daan mooy dëgg-dëgg ñi nga xam ne ñàkk nañ ci élection locale yi source aane ma en attendant commune bu Guet Ardo moom lakk nga xam ne am na ca mairie ba ña ngay nag xool ñan ñoo def ñaawteef gi laataa lool tribune yéene kaay ne ma ndam demul ndam dikkul diggante jàngalekat yi ak gouvernement gu réewum Sénégal waxtaan nañu waaye juboo amul ci seenu biir Sud Quotidien ne ma négociation yi mujjuta antu laas ne ma déggoo moo ca amul diggante gouvernement geeg jàngalekat yi Le Soleil yéene kaay ne ma moo ne day nguurug Sénégal saa si tembe mi ngi sowe nag ñi nga xam ne ñooy mëñee yi nekk ci farine gi Dakar Times ne boo waxee lii wax la ca des suñu gaynde yi daal jamono ji luy ay mooy njàmbat nañ wax ci kan Sadio Mané bi Tribune Sport ne Sénégal gannaaw jàll na ci Burkina Faso ma nga tàmbali ak tàggatoom ci final ba waajal ko digganteem ak Égypte lay doon Égypte moomee Tribune Sport ne ma moo daan Cameroun ni ki démb daal di xañ na gaynde Cameroun yi ab final ci seenug dëkk Vox Populi diggante Sénégal ak Égypte lu yàgg na ñoo daje ci seenug biir ca Caire 86 ak tey fukki yoon ak ñaar sunu gaynde yi daje nañ ko ak Égypte Sénégal am te ndam ñeenti yoon Égypte juróom benn yoon ñaar yoon ñu am te match nul Le Quotidien ne diggante Mané ak Salah day mënta yomb Le Mandat ne Sénégal day ngi jëm dëgg-dëgg ci ñàkku kaaraange ci wàlluk lekk gis ñu leen di wàllu si 24 heures yéene kaay sampub laaj diggante France ak Mali mbaadu sëy ba day bëgg tas critique yéene kaay ne ma li am ci réew mi mar day taali benn xale bu am ñaari at lañ fi sàkku ñu bettit ñaari góor jigéen ñuy sëy ci bisub match ba ci ab juma boo xam ne mi ngi nekk fii ci Karak Libération yéene kaay ne ma laaj nañu leen wax nañu ka ca mag am fanweeri at ak juróom nee na ab jàngalekat la te doom it gardien jumaa ja la nee na dafa am nag ak jinne ju ne ci moom goo xam ne moo koy def loo yu bon keneen ka ca des di ab guinéen bu am fukki at ak juróom benn nee na waa ji di doomu gardien ba moo ko ne dafa am loo àndal te faaw ñu dindi ko te ngir ñu dindi ko nag dañ la war a jàngal ay saar ba mu duggee nag ngir jàngalu ca la jëlee ak sijaada daal di koy lal tëral ko ca nag tàmbalee defanteeg moom lu bon ndekete am nañu leen doon gis ca wet ga di leen filmer ka photo moom mii am fanweeri at ak juróom di doomu gardien ba nee ñu nag yàgg naa menacé ay ñoñam doon làmbaatu ak di sonal ay waa këram ñoom ñaar ñëpp fi mu ne Libération ne ma ñoo ngi ca loxol yoon bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat yendu leen ak jàmm